mbokk ñi ngi leen di nuyu di amaan mbégte lool di kaate leen ci xibaaru météo yi démb kat daanaka amuñu ay taw ci gox-goxaan yu bëri tekkaar lañ gën a ràññee tey ji nag ñu ngi xaar ay taw ñu ngi koy xaar tey ji ci ngoon jëm ci guddi gi jëm ëllëg mën naa ràññee mën naa gën a tas ci digg réew mi ak gox-goxaan yu bëri ñu ngi fay xaar ay taw ëllëg ci alxames bi tàngaay bi nag boo leen xoolee nag wàññeeku tuuti parce que loolu day ànd ak taw yi nga xam ne ñu ngi koy xaar parce que 40 fukki degré yi nga xam amoon nañ ko nag xaw wàññeeku tuuti surtout ci bët gànnaaru réew mi ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy tëddee guusaay bi xaw naa yéeg tuuti par rapport ak démb boo leen xoolee guusaay bi dina yéeg tuuti ci kët bët gànnaaru réew mi ba côté Fuuta bi parce que boo leen xoolee flèche yi nga xam day dugg ci réew mi jóge Mali nag yéeg mën a laal dugg ci digg réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg mën faa joxe ay taw ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy ràññeetle mooy ay taw nañ ko xaar ci côté Casamance bi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ñu koy xaar tamit ci côté Kaolack bi bu ñu demee ba ci penku bi foofu diggante Matam Bakel ci ngoon gi nii am nañ fa ay taw yoo xam ne dina dugg ci réew mi mën a laal ba côté Kaffrine Tambacounda Kédougou tekkaar la nag asamaan su niis dañuy am diggante Fatick Mbour ba côté Dakar asamaan su niis dañuy am tey ji ci guddi jëm ci ëllëg mën a joxe ay twist yu xam ne yu xaw a tuuti la asamaan si nag na xaw a leer tuuti ci côté Louga Linguère ba côté Podor ak Ndar tàngaayu guddi gi kat Matam lay gën a fësee parce que na am ñaar fukki degré ak juróom-ñett Dakar tamit dina xaw wàññeeku tuuti mais na am ñaar fukki degré juróom-benn ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom ñu am ko ci côté gox goxaan sa Casamance bi digg réew ñaar fukki degré juróom-ñaar bu ñu demee ba ci alxames ba ñu xool taw yi naam na yokk parce que boo leen xoolee ci digg réew mi penku réew bi na fa dugg tuuti diggante Matam ak Bakel mën a joxe ay taw yoo xam ne ànd ak orage ay taw yu xaw a am takku par yenn saay mën a dem Kaffrine ak côté Diourbel ba Fatick ba Kaolack côté soowu réew mi tamit diggante bët Saalum côté Casamance bi foofu nañ fay xaar ay taw ëllëg ba côté Kédougou côté Ndakaaru nag asamaan su nis dañuy am mën a joxe ay taw par yenn saay ci bëccëg bi ba côté Thiès Louga foofu yëpp asamaan su na nis lool ci bëccëgu suba gi Linguère ba Podor ba Saint-Louis foofu yëpp ñu ngi fay xaar asamaan su nis par yenn saay tam ñu mën fa am ay taw côté tàngaay wi kat Ndakaar mooy gën a tuuti la parce que na am 1 degré ci bëccëg gi 1 degré ñaar 1 degré ñett ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri ci digg réew mi mais fa muy gën a tàngee tuuti mooy 1 degré ak juróom-ñeent fële ca Podor 1 degré juróom-ñaar ñu am ko Matam 1 degré ñaar ñu am ko Bakel ak Tambacounda ak Kédougou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee yu asamaan si kat na xaw a favorable toute situation bi ci taw bi tey ji ci guddi surtout jëm ci ëllëg ñu xaar ay taw ci gox-goxaan yu bëri asamaan si nag dinañ ko suivre parce que tàngaay bi na wàññeeku tuuti tamit parce que taw yi mooy tax ñeent fukki degré duñ ko am ci gox-goxaan yu bëri parce que ñeent fukki degré juróom-ñeent la ñu am bu gën a fës foofu ñu koy xaar ci fële ca Dakar la ak Bakel donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam